baax a baax waaw taxaw seetlu rek la muy démb convocation bi ñu convoqué woon Sonko bi ñu waxoon ni convoqué nañ ko Sonko muy wàllu Prodac Sonko ak Mame Mbaye Niang waaw gis nañ ni Sonko wuy jiwul mujjul fenn mais gis nañ nag takk der yi bari nañ ci mbedd ne Sonko jotul citation bu koy wane ni boobu donc dañuy jéem a manipuler quoi mais lépp rek dañuy xam ne dañuy jéem a xool lambatu ak population fu ñu toll bu nooyee ñu jéem a faagaagal Sonko bu dëgëree ñu bàyyi ñoom loolu rek la ñuy xool parce que ñemewuñ ñu bëreet xër ña rek yóbbu Sonko tamit ñoom dañoo war a jàngat ci Sonko à chaque fois ñu ngi koy jéemal wàllu yóbbu justice yóbbu nangam teewul askanu Sénégal wala booy xale yi dañ ko gën a bëgg lu jëla ay nit di def ay vidéo di naan ñun pare nañ pour joxe suñu bakkan ak yooyu yëpp parce que ndaw bu demee ba bëgg ba deretu ndaw gi jóg dootul xool leneen waaye boo ñuy bàyyi ci xel bu baax a baax Macky Sall mi ngi layal terre bi dañuy génneel ay rapport yu liggéey ni ñun sénégalais ñoo moom terre bi waaw indil ñu contrat yi indil ñu lépp mais nag du yem si wax parce que waxi Macky Sall moom ñun dootuñu ko gëm Macky Sall ñëw wax rek gëm doo ko gëm de Macky Sall bu tisbaar doon waaj a jot sax mu ne ma tisbaar a ngi waaj a jot sax du ma gëm waxi Macky Sall naa xam ne tisbaar a ngi jot mais du ma gëm na ne tisbaar a ngi jot nag seen taxaw seetlu di am mbégte di jégalu baax